tey dañuy wax ci naka la ñuy lekkee ngir mën a nelaw ci ni mu gënee docteur lan moo boole lekk ak nelaw. waaw li ñuy lekk dafa am benn impact direct ci suñu qualité sommeil donc maanaam suñu ñam yi ñuy lekk mën na kii améliorer wala bañ a wala disons ñu tuddati yàq voilà exactement suñu nelaw. alors mais nañ commencer par wax ni ñu tàmbali par wax ni suñu nelawu guddi dafa am solo bu rëy ci suñu wér gu yaram maanaam dañoo nit ki war na nelaw waxtu yu doy ci li doy ci moom et puis aussi qualité bi muy nelaw aussi dafa am solo parce que ci guddi gi la suñu yaram yëpp di defar boppam nañu jàpp ni ci guddi gi la suñuy cellules fepp yooyu nekk ci suñu yaram ci la ñuy maanaam raxasu détoxifié wu ñu koy wax régénéré wu d'ailleurs sax boo gisee boo seetloo ni suñu karaw ci guddi gi lay sëkk suñu ay we ci guddi gi lay sëkk parce que liggéey boobu pepp yi di def moo tax nañ xam ne ni aussi suñu yóor bi liggéey bi yëpp muy def nga xamante ne ci lay jël information yi ñu ko jox yëpp ci bés bi ci guddi gi la koy classé maanaam ci lay jël yi def ko ci suñu mémoire yi yeneen yi mu sànni ko parce que xam nañu soxlawuñ ko suñu yóor daal liggéeyam bi gën a am solo mi ngi koy def bu ñuy nelaw ñun et puis aussi nañ xam ne ni boo ñàkk nelaw mooy indi coono loolu moom ñëpp mën nañu xam ne ni soo amee benn guddi wala ñaar wala ñett yoo xam ne nelaw bi demewul woon noonu ci la ñuy sonn mais aussi sa yaram day metti di metti ñu sonn mën nañu concentré wu et cetera mais aussi ci biir yaram bi ci lañuy gis ne nit ñi nga xam ne dañuy manqué nelaw guddi dañuy faral di gaaw feebar am ay infection parce que seen système immunitaire du demee noonu et puis dafay affecter aussi suñu appétit en général boo kuy manqué sommeil dafay faral di bëgg a lekk wala di bëgg appétit bi dafay yokk et puis li gën a raglu mooy ni manqué sommeil manqué nelaw ci période bu de manière chronique maanaam dafay faral di am et bien dafay yokk risque tension amee tension hypertension artérielle donc di yokk ce risque AVC et puis aussi day yokk risque am diabète ak yeneen trouble du métabolisme maanaam yeneen feebar yoo xam ne dafa chronique donc lépp rek pour wax ne ni nelaw guddi ak am qualité de sommeil bu baax dafa am solo loolu ci wérgu yaram. waaw kon naka la ñu waxalee kii docteur ngir nga mën a am nelaw yu doy. waaw nekk de qualité. alors fi muy tàmbalee mooy évidemment mooy li may wax tout le temps mooy il faut manger équilibré il faut yemale li ñuy lekk te ko bëgg a dégluwaat chronique boobu ñu defoon ci ni ñu koy yemalee moo doon chronique au 1er octobre 2018 donc daaw. donc mën nañu dem ci page Facebook bi Sud Nutrition pour xool ko. et puis maa ngi commencé par yi nga xamante ne kenn waru koo lekk bu fekkee dañu bëgg nelaw bi jaar yoon wala en tout cas yenn habitude yi ñu war a bàyyi. premièrement dinañu vraiment bañ a bu passé 4 heures 16 heures ñu bañ a ci naan consommer ay excitants comme ay café wala ataaya wala même ñam wala boisson boo xam ne dafa am cola. donc mu nekk ay Coca-Cola ñu joxe marque bi wala évidemment petit cola enfin yooyu yëpp ay excitants wala guro exactement yooyu yëpp ay excitants la te boo passé lekk ko après 16 heures jeexital yi mën a ni mooy que dafay tax ne nelaw day jafe nga xam ne s'endormir dafay jafe et puis aussi boo naroon nelaw juróom-benni waxtu xëy na juróomi waxtu ngay nelaw koy réduire ñaareel bi mooy nañu moytu chocolat di ko lekk bu ñu tëddee wala balaa ñuy juste avant ñuy tëdd parce que chocolat dafa am benn substance bu ci nekk boo xam ne nuru na loolu ak caféine ñi nekk ci café te nga xamante ne mën na yàq suñu ay nelaw ñetteel bi mooy nañu bàyyi ñu bañ a reer rek dem tëddi parce que ku lekk évidemment dañuy digérer te digestion boobu demee na am na nu mu demee ba nga xamante ne bu commencé mën na yàq ay nelaw donc nit ki war na bàyyi ñaari waxtu entre heure bi mu reeree ak heure bi mu waree dem tëddi pour ay nelawam mën a mat ñeenteel bi mooy nañu bàyyi xel ci moytu
ay ñam yoo xamante ne dafa niin ci guddi gi de toute façon ñam bu niin dañ ko war a éviter en règle générale mais surtout guddi gi te ñam bu niin mooy lan mooy ñam bu ñu saaf comme ay frites ay jën bu ñu saaf wala ginaar bu ñu saaf ay sauce yoo xamante ne clairement ñu ngi gis dëwlin bi muy tëmb lekk mayonnaise bu bari wala ay beurre yu bari wala fromage bu bari ci guddi gi parce que boobu lu ñam bi di gën a niin digestion bi di gën a metti di gën a difficile su ko defee te digestion bu difficile moom beneen rek la mooy dina yàq ay nelaw mën na yàq ay nelaw sans compter que am na ñoo xam mën na indi xërñeeñ te xërñeeñ boobu aussi dafa metti ba nga xam ne nit ki mën na bañ a nelaw. d'accord léegi ginnaaw suñu moytoo li nga ñu tere léegi nii ana yan conseil ngeen mën a jox ngir ñu mën a améliorer nelaw bi docteur. alors benn bi may tàmbalee mooy buñ ci reer bi war nañ ci def lu am suukar mooy féculent donc suukar boobu nga xamante ne c'est indispensable maanaam ay pâtes wala mburu wala pomme de terre wala vermicelle wala couscous yooyu yëpp ay féculents la parce que féculents yi donc dañu am suukar boo xamante ne dafay yokk suñu suukar bi nekk suñu deret et loolu daf ñu nalawloo d'ailleurs sax gis nañu ni ku lekk ceeb benn boolu ceebam wala palaatu ceeb bu bari te amul lu bari leneen lu ko rax nelaw bi dafay yomb parce que ceeb boobu dafa bari suukar et donc ça aide à dormir donc may wax ñi nga xamante ne dañu am tendance di éliminer féculents yooyu ci seen reer maanaam duñu lekk féculents xëy na parce que ñu bëgg a jeex te gis nañu que ni seen nelaw demeewul noonu nañu lekk ay féculents ci reer bi buñ ko éliminer ñaareel bi mooy il dit ça marche vraiment mooy jël benn taasu meew mu tàng def ci te meew na nekk meew demi-écrémé moo gën def ci benn ba ñaari kuddu yu ndawu lem ñaar yooyu buñ ko boolee vraiment dafay dimbali ñu bari ñu nelaw pourquoi parce que meew mi déjà dafa am benn ferñeent bu tudd tryptophane te tryptophane boobu daf ñuy calmer dafa am un effet daf ñuy dalal voilà et en plus nag xam nañu aussi lu tàng noonu loo xamante ne daf ñuy dalal la aussi boole ci nag lem bi ñu nekk suukar aussi donc daf ñuy dalal ba nga xam ne combinaison boobu loo xam ne la mën nañu dimbali ñu tëdd ñu nelaw ba noppi nag nelaw waxtu yi war ci ñun alors bi mujj mooy am na ay tisane maanaam ay ñax ay garab yoo xamante ne pas garab ci forme chimique mais ay xob voilà ay xob yoo xamante ne daf ñuy dimbali ñu nelaw parce que daf ñuy calmer daf ñuy dalal et ma commencé par le local xobu corossol dafa baax ci loolu alors xobu corossol boobu il suffit juste jël ñetti xobu corossol waaw def ko en infusion maanaam def ko ci pot bi benn pot wala tasse def ci ndox mu tàng bàyyi ko quelques minutes mu infuser et puis ñu naan ko soxlawul ci def suukar naan ko balaa ñuy dem tëddi loolu ça apaise waaye am na yeneen ñu jóge feneen donc par exemple li ñuy wax camomille ñu koy wax verveine wala fleur d'oranger wala passiflore yooyu yëpp ay xob la yoo xamante ne c'est apaisant alors li gën mooy pour am effet yooyu effet dalal bi effet nelaw bi li gën mooy am jël xob bi ni mu fréwee noonu bañ a jël la version kii ci industrielle yooyu ñuy jaay ci sachet yi mais gënul mais su fekkee loolu rek lañu am ñu jël loolu mais li gënoon mooy am xob bi ci boppam xob bu tooy bi ba noppi infuser ko loolu moo gën voilà page Facebook bi mooy Sud Nutrition ñu leen di ñaax ngeen gën a bari ñëw seet si ñu kii suggéré ñu ay thèmes et puis ñu laaj ñu seen